moo ne tey la samedi de yemoo ñetti fan ci weeru août samedi bu jot de ñu fas kenn dem Njaween de waxtaan ak moom tey nag baat buñ bëgg a waxtaanee de muy baatu wala bi ñuy wax ne ñu bokk teen ñooy laxasooy goj bu la ko wolof waxee de wax na lu rëy dëgg dara gënta rëy de ñaar ñu bokk benn bàyyi waroon a bennoo de seen diggante war a rattax waaye dafuñ ko de diggante bi daa ñëgas ba mel ni nguy jéeri de wala déggu sandarma wala boog dem bukki doom bàyyi si bëri de taxawaayu bukki rek fekk fàdduñ ba yu beddee ko rek du ñu am lu leen gënal mu ne xoolal borom bataaxal bi mu ne xoolal kii rek seen bàyyi génn àdduna bàyyi leen tool yi de gannaaw bañ ko doon muy diggante paate ak duudu paate nag wutee gi nga xam ne wutee nañ ko ak duudu de ak weerante ak xëccoo ba tax na tool yi de duñ bokk luñ ko bay mukk de paate daal di bay mboq de duudu bay gerte nag yàlla dogal nag jabari duudu jógee ca kër ga de boot benn xale nga benn parental wuti na àll ba nag da yóbbu ndekki ba mu ñëwee ba romb paate de daal xale bi nga xam ne moom la àndal ñeent jëm juróomi yàlla am de buddi si juróomi taati mboq na ko yaay su ma yeggee dama koy jox sama bëy wa rek duudu daal paate daal di ko fa fekk nag dóor ko ba xale ba xam ñëpp daal di daw xàkke si nag ndaw si na ko waay yow ana lu la xër si lii xanaa xama xale bi de bokk maa moom sant yéen la bokka sant te nag tool yi maam la de yàlla ngeen gudd fan kenn ku nekk mën na koo mujjee rek waa ji xàkke ju ko paate bëgg a dóor ndaw si ñi ne déedéet ñi ne ndaw see tonje lu tax mu koy wax doon ñi ne déedéet ndaw si dafa waroon a téye xale bi la lu tax téye xale bi ñi ne déedéet paate mu ànd sa sagom de coow la bari lool ma indi ko si démbi réew mi ne ñu fas yéene waxtaanee ko muy baatu wala bi ñuy wax de ñu bokk teen ñooy laxasooy goj kenn ku nekk nu mu ko déggee acca gars yi wax leen yéen ñu bokk groupe bi ñu bokk teen ñooy laxasooy goj rawatina ak ñu bokk benn baay doom bàyyi bëri nag seen diggante neex lool ba ñu tuddante ak doom kon nag fexe leen ngeen mel noonu yéen paate ak duudu waaye dafa leen ko nekk di xaccoo de xiiroo